waaw asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Batel TV l'officiel nuyu nañ leen bu baax a baax su ngeen gisee suñu teewaay bi nag ci jotaay bi ngeen xam ne mooy information bi nga xam ne moom lañu am tey ndaxte ki nga xamante ne moo di fàllu yàlla na yàlla seral ya xam Elimaan mi ko reyoon jàpp nañ ko tey fële ci diwaanu Goudomp foofu lañ ko jàppee mu nekkoon nag loo xam ne yombul woon vraiment dañuy wax mention spéciale brigade de recherche bu Ziguinchor ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom def nañ ko ci mbir mi bu solution am ñu leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal ñëpp di wax rek ne lii mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon waaye laataa loolu dañuy ñëw ak fi nga xam ne foofu la ñu jaar ak Fallou ak Elimane yàlla dafa def mbir mi amee ñun en tant que civil mais en tant que it am tuuti expérience yenn mbir yi ñu def le tout mu infiltré ko def le tout mu am son numéro bi nga xam ne moom lay jokkoo actuellement ñu dégganteeg moom di ko topp di ko topp bu fi nga xamante ne foofu la nekk muy kër gi nga xam ne foofu la nekkoon foofu lañ ko fàttali ñuy dégganteeg waa kër googu ñuy dégganteeg ñoom am ci luñ doon jokkalante ak ñoom ci xarañteefu gendarmerie ñoom it ñu def le tout ba tey ji ñu trouvé booy bi jàpp ko nekkul woon lu yomb ndax lu ëpp 8 jours a ngi nii maay numéro di déggante ak moom Elimane di déggante ak ki ko fat mais nag mu ngi woon ñàkk ndaxte dafa nekkoon loo xam ne lu mu laajoon rek nit ñu def ko ñu ciy jaajëfal waa Batal bu baax a baax a baax a baax a baax waa Batal yépp waaye duñ ci yem dañuy wax ne waa Sénégal gépp ndax ku nekk xam na ne lii neexul kenn te lii rek mooy li nga xam ne moom lañu bëggoon moom lañu doon xaar bu ñu juumee ndimbal ba mooy ñu corriger ko moo nekkoon ñu fexe ba trouver ko jàpp ko ndaxte loolu nag moo nekkoon saggu police moo nekkoon saggu gendarmerie mais moo nekkoon saggu ñëpp ci biir loolu am na lu des gars yi restez focus ndax am na ay complice mooy ñi ko doon jàppale yépp dañoo bëgg yoon continuer def li nga xamante ne moo di liggéeyam ñoom ñëpp ñu teg leen loxo am na numéro yoo xam ne ñoo ngi doon jokkool bu dégg bëccëg yooyu yëpp dinañ fexe bu ñu teg leen ci yoon may waxaat gars yi gën leen a mobiliser wu gën leen a focus ba lépp loo xam ne war na ci dossier bii ñu def ko ñu leen di wax ne saawaay jàpp nañ ko ci jàmm ak salaam waxoon nañ ko nag ni yàgg nañ la mos a teg loxo ndax tànk ci suuf jaar ci suuf dag dinañ daj te bakkan dafa foor kon nag Elimane bi mu duggee Ziguinchor ba léegi def nañu lu tout ba justice gendarmerie teg ko loxo li des nag mooy justice continuer def liggéeyam ndax li des nag moo ëpp foofu ñu jaajëfal ñëpp gàttal daal loolu la woon fexe nañ ba am numéro déggante nañu ak moom déggante nañu ak ni mu nekkal vraiment ba lépp li nga xam ne war na ci yoon def na ko ñu jaajëfal bu baax a baax la gendarmerie nationale ci teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo ki nga xam ne moo di Elimane ñu leen di jaajëfal bu baax di leen wax rek ne ci fan yu gàtt dañ def li nga xam ne moo di conférence de presse wala point de presse pour gën a wax suñu position ci mbir mi liñ ko paale woon DG Batel